يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزر يا منتهى أملي بالله يا بكر يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزر يا منتهى عملي بالله يا بكري الشيخ يا ولي يا سلخي في حالي محاوله إلا سداد فلا bismillahi rahmani rahimi alhamdulillahi lazi xalaqal mawta wal hayata wasalaatu wasalaamu ala seydina muhammadin saahibi sarihati wal burhani allazi arsalahu lahu ila jamihi xalqihi alhamdulillahi lazi xalaqal jaana wa xalaqal insa fi ahsanil xalqi wa karamahu min kulli nihmatin wa radiyallahu an sheikhina tijani sahibi tariqati tijani abil habasi mumidul harifina man bahul hulumi rabbani ahmad bun muhammad tijani alhamdulillahi lazi razaqana wa halamana ma lam nakun nahlamu min qablu wa radiyallahu an qutbina rabbani sahibil faydati tijani wa khalifatu tijani alhaji ibrahima Niass bun alhaji abdullahi Niass alkawlaxi assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki groupe daayira aynu rahmati bu Kër Saalum Diané ñoo ngi nuyu waa groupe bi yëpp di leen ndokkeel bu baax si bisu tay bi di ndokkeel waa groupe bi yëpp di wax ne ñu ngi sant yàlla bu baax di jël si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam di ndokkeel sunu sëriñ ba Maolana Sidi Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy ilimaanu tariqa Tidiane waaye itam di ndokkeel sunu sëriñ bi di Maolana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye mi nga xam ne mooy borom faydu bi muy alfaydatu tijaniya kon bu ko defee ñu ngi ndokkeel waa groupe bi yëpp macha allah di wax ne seen mbokk la Babacar Diané borom ruuxul adab ñu del si waata yéen si tafsir téere bi di ruuxul adab bu ko defee tey ñu andi muy verset 22 ba verset 26 muy juróomi verset yoo xam ne dina baax mbokk yi teewlu ko ndax njàngale yu am solo yi nga xam ne Maolana Cheikh al Islam borom faydu bi mu ngi ko si jàngale mu nekk lu am solo nga xam ne dafay war si ab doomu aadama mu am si identification ndax loolu dina ko permettre mu mën a xam jàmm bi maanaam lan moo ko war digganteem ak sëriñam maanaam ki am sëriñ bëgg jëriñu si buntu sëriñ bi kooku ban taxawaay la war a am ngir mu jëriñu si buntu sëriñ boobu waaye itam partie la boo xam ne maanaam nit ki xam ko dina ko yóbbee mu am identification si jàmm bi naka la war a dundee ak i mbokkam waaye itam naka la war a nekkee koo xam ne dafay rafetal digganteem ak boromam subhanahu wa taala kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la kon juróomi verset yi lañ andi su ko defee Maolana Cheikh al Islam borom faydu Tijaan bi à partir de verset 22 mu ne anfiq tarifan taalidan fi talabi ridahu
baadir in ashara tusibi wa ardi sheyqaka walaw abkaaka lakinaahu li xayri qad xadaaka waxris halal awqaati aya hirsin waxzar min an tubla bala a naqsi iza raayta mazharal jamali la tatqa warda mazharal jalali fa kullu za amrul ilahi yusda qad jalla an yuxtaba fima asda. Bu ko defee moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu Tijaan bi à partir de verset 22 muy verset ñaar fukk ak ñaar mu ne anfiq tarifan taalidan fi talabi ridaahu baadir in ashara tusibi wa ardi sheyqaka walaw abkaaka lakinaahu li xayri qad haddaaka waxris halal awqaati aya hirsin waxzar min an tubla bala a naqsi iza raayta mazharal jamali la tatqa warda mazharal jalali fa kullu za amrul ilahi yusda qad jalla an yuhtaba fima asda. kon mbokk yi bu ko defee loolu mat a bàyyi xel la. kon juróomi verset yi moom lañ indi tey pour jàngale ko ci téere bi, waaye avant loolu ñu bëgg a def benn révision boo xam ne dafay aju ci dars yi nga xam ne dafa jiitu dars bi ci téere bi, maanaam verset yi nga xamante ni dañoo jiitu verset yi nga xamante ni indi nañ ko tey ci téere Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye borom faydu Tijaan bi. bu ko defee ngeen ànd ci ak seen mbokk Babacar Diané borom ruuxul adab. Bismillah, alhamdulillah. waaw bu ko defee ñu ngi ndokkeel waa groupe daayira Aynu Rahmati si ànd bu am solo bi ñu ànd ak ñun si tafsir téereb Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye. su ko defee bu ñuy def révision si li nga xamante ni ay verset la yu jiitu, da ngay gis ne Mawlana Cheikh al Islam mu ngi jàngale comportement yi nga xam ne taalibe daka war a am si kanam sëriñam ngir mu jëriñu si tànkuwaayu xam-xami ak tànkuwaayu mooy yiw yi. te tànkuwaayu xam-xam ak tànkuwaayu yiw ñun biñ koy lim bu ko defee dañ naan mooy tànkuwaayu xam-xamu sariya ak tànkuwaayu ngëneelu tariqa tijaan ak tànkuwaayu ngëneelu faydu muy xam yàlla subhaanahu wa taala. mboolem tànkuwaay yi bu si jàmm bi tollee ak bu mu si mën a toll dafa war a jëfandikoo comportement yi ngir mu jëriñu si dëgg-dëgg. donte taalibe bi warul am yemuwaay, maanaam su fekkee ne dafa sóobu si am xam-xamu sariya bi war na si moom mu góorgóorlu, waaye su demee ba dëgër si am na ngëneel yoo xam ne ñu ngi si kanamam, lu si mel ni ngëneelu tariqa tijaan mooy mu sóobu jël ko di ko pratiquer ngir mu gis ngëneel yi. waaye itam lu si mel ni ngëneelu faydu muy alfaydatu tijaaniya nga xam ne bu ko jàmm bi jëlee daf koy permettre mu am yegg si yàlla, maanaam tarbiyo la boo xam ne daf lay yeggale si borom bi subhaanahu wa taala ngir nga mën a xam li nga xam ne mooy jëmmi yàlla ji subhaanahu wa taala. ndax yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jaam bi daf ko war a xam, ndax li mu am ba pare amal jaam bi, maanaam yàlla dafa am ba pare amal jaam bi, loolu moo waral jaam bi war koy xam, waaye itam loolu moo waral jaam bi war ko jaamu. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. moom borom bi subhaanahu wa taala nag pour ñu xam ko, jaam bi bu sóoboo si faydu daal di tarbiyu boobu dafay nekk si moom buntu pour mu xam yàlla, maanaam dafay nekk di buntu bu ñu ubbi, ndax tarbiyu bi daf koy dindil kiiraay yi nga xam ne moo dox digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. ndax jaam bi bu tarbiyoo gu dafay nekk mahjoob mooy koo xam ne dafay gis yàlla te du xam ne mu ngi gis yàlla, koo xam ne dafay gis yàlla te doo xam ne yaa ngi gis yàlla subhaanahu wa taala. li ko waral mooy ne dafa xàmmeegul yàlla, waaw ñàkk xàmme yàlla gi nekk si moom, loolu moo waral mënul seedeel yàlla si li muy gis. kooku nag su tarbiyoo ba am fannaaw fi zaati la
loolu daf koy dindil kiiraay yi nga xamante ni état la boo xam ne bu si jaam bi tollee moom yàlla lay gis si lépp lu mu xool. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la su ko defee kon war na si taalibe bi mu sàkk loolu ngir mu jot ay bénéfice yu kawe ndax yàlla suñ borom subhanahu wa taala ba tey da ngay gis ne moom yàlla mu ngi ànd ak lépp lu mu jox dund si jëmmam maanaam lépp loo xam ne moom yàlla jox na ko dund buñ ne li yàlla jox dund loolu mooy jaam bi parce que jaam bi joxul boppam dund bu ko defee jaam bi buñ ko waxee mooy maanaam ki nga xamante ni dafay lekk dafay naan dafay nooyu dafay yëg yooyu ay aajo la yoo xamante ni dañoo dajee si moom nekk ay aajo yu manki muy lekk naan nooyu ak yëg loolu nag mbooleem yi koy def yëpp ay jaam leen waaye yàlla suñu borom subhanahu wa taala nag moom jëmmam ji la boole la àndale ak lépp lu mu jox dundu maanaam ak lépp loo xam ne dafay lekk di naan di nooyu di yëg loolu noonu jëmmi yàlla ji moo ànd ak moom kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la waaw su ko defee loolu nag moom la mahjub bi xamagul ndax mahjub bi moom kiiraay dañoo dañagul parce que tarbiyogul su ko defee pour ñu comprendre ba tey ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala moom jëmmam ji moo ànd ak lépp luy lekk di naan mooy ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala dafay jëfandikoo lekk ak naan pour sàkk doomu la nga xam ne dafay lekk di naan maanaam la nga xam ne dafay lekk di naan yàlla mu ngi jëfandikoo lekkam ak naanam pour sàkk doomam parce que yàlla moom jëfu sàkk kon lépp luy lekk di naan rek loolu noonu jëmmi yàlla ji moo ànd ak moom moo waral yàlla di feeñal jëfam si loolu di lekk di naan te mooy jëf ak sàkk kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la su ko defee ba tey lekk ak naan da ngay gis ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf koy jëfandikoo si ñaari mbir buñ jëlee mbir mu njëkk mi mooy ne maanaam lekk ak naan yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf koy jëfandikoo ngir dëgëral jaam bi si boppam maanaam si boppam moom yàlla si lay dëgëralee jaam bi pour jaam bi mën ko uutu mën a nekk xalifaam waaye itam di jëf te jëful maanaam di jëf illusoirement ba tey lekk ak naan boobu buñ jëlee ñaareelu njëriñ boo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf koy jëfandikoo mooy ne daf si jaar pour sàkk doomu jaam bi te mooy doomu li nga xam ne dafay lekk di naan kon loolu moo lay jàngal ne yàlla jëmmam ji moo ànd ak lépp lu mu jox dund maanaam bépp jaam ak lépp luy dund kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax mahjub bi comme yeggagul fii moom dafay mën a gis mbindeef mi waaye du mën a seedeel yàlla si mbindeef mi waaye xaarifu billaay bi moom bu yeggee si yàlla nga xamante ni dañ koy dindal kiiraay yi daf koy permettre muy gis mbindeef mi fa nga xam ne fa lay gis yàlla waaye itam mu leer ko ne fa muy gis yàlla foofu rek la sañ a gis mbindeef mi dafay daal di man di gis mbindeef mi fa nga xam ne fa lay gis yàlla waaye itam mu leer ko itam ne moom fa muy gis yàlla foofu rek la sañ a gis mbindeef mi maanaam xaarif mooy koo xam ne dafay gis mbindeef mi daal di gisaale yàlla subhanahu wa taala te leer na ko ni maanaam moom fa muy gis yàlla foofu la sañ a gis mbindeef mi parce que mulk ak malakoot ñoo jokkoo comme ni ko Mawlana Cheikh al Islam jàngale borom faydu tijaan bi maanaam borom mbindeef ak mbindeef dañoo jokkoo kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la kon bu ko defee loolu su ko jaam bi xamee da koy permettre mu mën a am tawhidu zaat te mooy wéetal yàlla si jëmmam ji te jaam bi maanaam li nga xamante ni xam yàlla da koy jëriñ si moom mooy ne su ko amee daf koy permettre muy man di fuglu yàlla si lu nekk waaye yàlla itam di ko feeñu si li nga xamante ni mu ngi ko siy fuglu léegi loolu nag dafay daal di nekk benn relation boo xam ne daf koy am digganteem ak boromam nga xamante ni relation boobu dafay gën a dundal xam yàllaam da koy gën a yokk saa su nekk kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la loolu nag la aarif billaay bi wuutee ak mahjub bi ndax mahjub bi moom su ko neexee mën na ragal yàlla waaye nag dafay ànd ak li nga xamante ni mooy imagination
kon mbokk yi loolu la ma tabaay xel la. loolu nag moo nekk mbir moo xam ne maanaam ab jaam daf ko war a fàggu pour am ko ngir mu mën a am relation ak boromam, relation boo xam ne dafay ànd ak xam yàlla bu wér te mooy xam jëmm yàlla ji nga xam ne moo ànd ak jaam bu ne, waaye itam moo ànd ak lépp loo xamante ni maanaam dafa yor dund. kon mbokk yi loolu ma tabaay xel la. jaam bi ginnaaw bu mu xamee ne yàlla mu ngi ànd ak moom si jëmmam, daf koy permettre muy mën di fuglu yàlla, am relation ak boromam subhanahu wa taala par rapport ak ni muy doxale. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la, ndax yàlla jaam bi mooy yëg nekkaayam, jaam bi mooy yëg nekkaayu borom bi subhanahu wa taala. maanaam jaam bi ànd gi mu ànd ak jëmmam ji, te mooy jëmm ji nga xam ne ay cër ñoo ci daje, nga xamante ni jaam bi fu mu jëmm ngi ànd ak moom. ànd googu mooy ànd gi yàlla ànd ak jaam bi. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. ba tey buñ demee ci wolof mu ngi koy wax ne mu ne daw yàlla xam fi nga jëm, parce que koo xam ne mu ngi ànd ak yow foo mën a nekk, wa huwa ma'akum aynama kuntum, kooku doo ko mën a daw. kon luy war ci yow mooy nga xam ànd gi naka la. ànd gi nag buñ koy jàng mooy ne jaam bi ànd gi mu ànd ak jëmmam ji mooy ànd gi yàlla ànd ak moom. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. su ko defee ñu ñëw yéen ci révision générale bi daal di ko tënk, su ko defee ñu firi verset yi comme ni nga xamante ni noonu lañ ko préparé. alhamdulillah, ñu ngi ndokkeel waa groupe daayira Aynu Rahmati si ànd gi ñu ànd ak ñun si tafsir téere Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye borom faydu Tijaan bi. su ko defee bu ñu delloo tuuti si ginnaaw, da ngay gis ne Maulana Cheikh al Islam mu ngi doon jàngale mandarga yi ñu tànnee ab sëriñ, waaye itam mu teg si ay comportement, ay jikko yu rafet yoo xam ne taalibe da ko war a comporté woo ngir mu jëriñu si kanam sëriñam. bu ko defee buñ jëlee comportement yi nga xam ne Maulana Cheikh al Islam borom faydu Tijaan bi wax na ko, da ngay gis ne am na juróom-benn ayib, maanaam am na juróom-benn ayib yoo xam ne maanaam taalibe bi moom dasee war a simmeeku buñ sukkandikoo ci comportement yi nga xam ne ñoom dañoo jiitu woon te Maulana Cheikh al Islam joxe ko ci téere bi. buñ jëlee juróom-benn ayib yooyu, bi ci njëkk mooy ànd ak sëriñ ba pare xeeb ko, loolu ayib la ci ab taalibe. naka noonu ànd ak sëriñ ba pare maanaam teyal ci kanamam, loolu tamit ayib la ci ab taalibe. naka noonu ànd ak sëriñ ba pare bëgg di topp sa bakkan te mooy ngay tongu ñaawteef yi, loolu tamit ayib la. waaw naka noonu ànd ak sëriñ ba pare bëgg di déglu noonu yàlla yi, maanaam ñi nga xam ne dañ lay découragé loo ci yoonu yàlla subhanahu wa taala, loolu tamit dafay nekk di ayib bu rëy. ba tey ànd ak sëriñ ba pare yow sa mbëggeel ci sëriñ bi des. su fekkee sa mbëggeel dafa des, loolu tamit day nekk ayib, parce que dafay loolu mën na di freiner sa dox ci yàlla subhanahu wa taala. waaw mën na di freiner sa dox ci yàlla. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. ba tey buñ jëlee li nga xam ne mooy juróom-benneelu ayib bi, muy ànd ak sëriñ ba pare yow ngay naye dundale ci yoonu yàlla. kon su ko defee nga gis ne Maulana Cheikh al Islam mu ngi doon jàngale mandarga yi ñu tànnee ab sëriñ, waral mu ne watlu murabbiyan xabiran nasihan kaamila hirfanin imaman salihan. nee na watlum na nga sàkku murabbiyan koo xamante ni yaraatekal la, waaye xabiran ku xam, nasihan kuy laay biir. moom Maulana Cheikh al Islam bu ne nag ki xam mooy koo xam ne dafa xam maanaam jàngoroy zaahir mën ko saafara, xam jàngoroy baatini mën ko saafara. maanaam am na xam-xamu zaahir, am xam-xamu baatin. bu ko defee xam-xamu zaahir bi mooy dellu si sariya bi nga xam ne jaam bi da kaa war a xam ngir mu mën a xam naka lay jaamoo boromam, naka lay jubloo boromam, topp ko si rafetal, waaye itam naka lay
naka lay rafetalee jëmale si mboolem mbindeef yàlla yi te mooy ay mbokki doomu aadamam kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la su ko defee buñ ne xam-xamu baatin bi mooy li aju si jëmmi borom bi subhanahu wa taala te mooy jëmm yàlla ji nga xam ne jaam bi su ko xamee dina ko permettre muy man di fuglu yàlla si ay yëngatoom waaye itam mu mën a am ragal yàlla boo xam ne li koy sabab mooy xam gim xam jëmmi yàlla ji ndax loolu daf koy dooleel si phase boobu waaye naasihan na nekk koo xamante ni dafay laay biir maanaam koo xam ne dafay laay biir te du trahir kuy trahir buñ ko waxee mooy koo xam ne nit ñi mën nañoo nekk si lu neexut borom bi subhanahu wa taala mu leen si seetaan ngir intérêt àdduna maanaam xaalis buñ koy jox mbaa mbëggeel goo xam ne nit ñi dañ koo am si moom te mu leer ko ne su waxoon loolu dina saafaraw kon kooku dafay daal di nekk koo xam ne dafay trahir kon naasihan dafay nekk koo xam ne dafay dëggu si ak waareem kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la mu teg si ne kaamila xirfaanin ku mat si xam yàlla subhanahu wa taala koo xamante ni xam na yàlla si ay turam waaye itam xam na yàlla si ay jëfam naka noonu xam na yàlla si jëmmam ji comme niñ ko waxee sànq muy jëm yàlla ji waaye itam xam na yàlla si ay meloom te mooy sifa yàlla yi subhanahu wa taala kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la waaw mu teg si ne imaam na nekk njiit maanaam koo xam ne dañ ko jiital baatu imaam da ngay gis ne bu ñu jëlee exemple si tariqa tijaan muqaddam bi nga xam ne am na ndigal si joxe tariqa tijaan kooku imam la si tariqa bi maanaam njiit la si tariqa bi parce que dañ ko óolu daal di ko jox lijaaza waaye itam daal di ko jox ndigal pour muy joxe tariqa tijaan kon kooku day jiite si tariqa naka noonu ki nga xam ne dafa am ndigalu joxe faydu maanaam di sóobe tarbiyu di yeggale nit ñi si yàlla kooku tamit dafay daal di nekk di imam si faydu parce que am na ndigalu joxe maanaam joxe tarbiyu bi kon baatu imam daal moom fu ñu koy gën a comprendre mooy koo xam ne dañ ko jiital mu nekk njiit si as wooteem si maanaam yoon wi nga xam ne da koo xàll kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la mu teg si ne saalihan na nekk ku baax koo xam ne royukaay la ndax nit ki su fekkee ne yaa ngi wax lu baax di ko conseil doomu aadama yi yow it na fekk ne maanaam conseil yooyu yow yaa ngi siy jiitu ngir su fekkee ne ay nit dañoo jug pour roy la bu ko defee ñoom da ngay daal di leen mat royukaay maanaam suñ la royoo dañuy tegu si yoonu jub bi kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la bu ko defee bàyyi ñe sara delaan teg si ne malik fu nafsaka falaatu dabbiri wa kun kamayitin dawaaman tux bari nee na nanga ko jébbal sa bakkan te bul am seetantal waaye nag nekkal di niiw saa su nekk su ko defee ñu xamal la mu teg si ne walaatu xaalifu bul wuteeg moom walaw baana fashaadu raayihi fa kun dawaaman zatti saa bul wuteeg sëriñ bi donte yàqute gis-gisam feeñ na waaye toujours rek nekkal di borom ak royu maanaam toujours de roy sëriñ bi même bu fekkee yow gis nga ne sëriñ bi dafa juum waaye est-ce que sëriñ bi dafa juum bàyyi na sara daana mu ne faqat un li cheikhi aqwamu wa alyaqu min al muridi hinda man xaqal nee na njumte li ñeel sëriñ bi moo gën a jub te moo gën a yell si taalibe bi waaye kan moo xam loolu mooy ki am xel moom moo xam ne maanaam njumte li taalibe bi di askan sëriñ bi loolu dafa dépendre si vision bu suufee waaye loolu yiw la boo xam ne dafay jëriñ taalibe bi ndax loolu li ko waral mooy ne maanaam taalibe su fekkee simmeekuwut si ayib yi nga xam ne wax nañ ko sànq loolu mën na sabab si moom muy considérer waxu sëriñam comme njumte muy considérer li nga xam ne mooy santaane sëriñam comme njumte bu ko defee ayib yooyu buñ xoolee léegi ñun jëloon nañ si 3 exemples muy ànd ak sëriñ ba pare xeeb ko naka noonu ànd ak sëriñ ba pare am tayal si kanamam naka noonu ànd ak sëriñ ba pare bëgg di topp sa bakkan yooyu ay ayib la yoo xam ne su nekkee si ab jaam te jaam bi am sëriñ loolu dafay man di yombal wuute digganteem ak sëriñam te mooy muy jàppee waxu sëriñ bi njuumte di ko soofantal kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la ba tey buñ continuer moom Mawlana Cheikh al Islam mu ne laa taltafil li xayrihi fi xaalami wa kun kama law kunta duna xaalami bul gestu jëm si keneen kudut sëriñ bi si mbindeef mi waaye nekkal mel nii yow ak sa sëriñ yéen a fi nekk walis mbindeef mi maanaam walis kudut sëriñ bi maanaam wéetalal sa mbëggeel si sa sëriñ bi moo lay intéressé
waaye itam lim lay jox mu nekk ngëneel si yàlla itam moo lay intéressé. mu teg si ne fa laysa lil muridi xayru zalwali maha rasuli suma mawlaahul xali nekkul di ñeel taalibe bi kudut bile waliyu ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp kilifaam bu kawe bi muy borom bi subhanahu wa taala. taalibe bi na xam ne waliyu bi moo ko ñeel te muy taalibe tijaan bi waliyu bi si moom mooy Mawlana Sidi Ahmad Tijaani. waaye su nekkee di Mawlana Sidi Ahmad Tijaani comme niñ ko waxee woon dafay rogaan jëm si mboolem mu xadam yi nga xam ne dañ ko uutu si séddale tarixa. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. ba tey taalibe tijaan bi nga xam ne yiteem kawe na yegg si mu sóobu maanaam yóbbee ko mu sóobu si faydu maanaam tarbiyu kooku itam waliyu bi si moom dafay nekk di Mawlana Cheikh al Islam borom faydu tijaan bi. waaye itam bu nekkee di Baay Ñas radiyallahu anhu léegi dafay daal di rogaan jëm si mbooleem mu xadam yi nga xam ne dañoo am ndigal si joxe faydu maanaam dañoo uutu Mawlana Cheikh al Islam borom faydu tijaan bi. ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp borom bi subhanahu wa taala. mu teg si ne maadaama xayruhum bi qalbin la yanal mahrifatul mawla aqulu bir tijaal nee na fekk sax na kudut ñoom maanaam ñim la wax nii si xol kon jaam boobu duñ ko amal xam yàlla parce que dafa saxal si xolam koo xam ne dafa wuute ak ñi objectif si moom koo xam ne dafa wuuteeg ñi mission dafa wuuteeg ñi objectif kooku boo ko saxalee sa xol daf lay jëmee si réeraange waaye pas mu jëmbat si yow xam yàlla subhanahu wa taala ndax xam yàlla kenn du wuuteeg ñi di ko joxe. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. mu teg si ne wa kun maha cheikhi dawaman tarbahu wa kun muhibban waa mi xan fa tuflihu mu ne nekkal ànd ak sëriñ bi saa su nekk nga bénéficié wu waaye nekkal di aji bëgg di aji sopp sëriñ bi su ko defee nga texe. mu ne bi qadri ma tuhibbuhu mu ne tanaalu am daadahu fal qawmu haza qaalu nee na kem ni nga bëggee sa sëriñ noonu ngay amee ay tëbbam te góor yàlla yi muy gaañi maanaam wax nañ lii. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. góor yàlla yi si Baay Ñas radiyallahu anhu nag dafay nekk di Mawlana Sidi Ahmad Tijaani waaye itam nekk di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Mawlana Sidi Ahmad Tijaani ñoom wéral nañ ne taalibe dafa war a ngàndaayoo mbëggeel si kanam sëriñam ngir yàlla mën di ko yéegee si maqaama yu kawe waaye itam di yéwénal si moom taalibe bi ay xam-xam yoo xam ne daf koy yéwénal moom borom bi subhanahu wa taala jaaree ko si barke mbëggeel goo xam ne taalibe bi da koo am si sëriñ bi. su ko defee foofu leen yemoon muy bi qadri ma tuhibbuhu mu tanaalu am daadahu fal qawmu haza qaalu. su ko defee ñu ñëw ak yéen si juróomi verset yi nga xamante ni ñoo si toftaloo ñu daal di continuer firi bi. waaw alhamdulilah bu ko defee ñu ngi ndokkeel bu baax waa daayira Aynu Rahmati bu kër Saalum Diané si ànd bu am solo bi di wax ne dars yi nga xam ne ñu ngi koy amal si Ruhul Adab koo xam ne daf la raw mën nga ko dabu si seen YouTube bi ñuy wax Mamor Gassama TV muy Mamor Gassama TV kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. boo demee YouTube boo tappee Ruhul Adab par Babacar Diané bu ko defee di nga gis vidéo yi. su ko defee bu ñu ñëwee si li nga xam ne indi nañ ko tey mu Mawlana Cheikh al Islam borom faydu Tijaan bi à partir de verset 22 ba tey muy jàngale comportement bu rafet diggante taalibe ak sëriñam si wàllu dimbalante ak ànd si yàlla. mu ne anfiq tarifan talidan fi talabi ridaahu badir in ashara tusibi
wa ardi cheyqaka walaw abkaaka lakinaahu li xayri qad haddaaka waxris halal awqaati aya hirsin waxzar min an tubla bala a naqsi iza ra'ayta mazharal jamali la tatqa warda mazharal jalali fa kullu za amrul ilahi yusda qad jalla an yuhtaba fima asda. bu ko defee à partir de verset 22 moom Baay Ñas radiyallaahu anhu mu ngi fiy jàngale ne maanaam taalibe bi nay dundale si yoonu yàlla te mooy si yoonu sëriñ bi. mu ne anfiq na nga dundale mu ne tarifan sa alal ju bees maanaam alal ji nga xam ne da nga koo fàggu tey am ko, sa alal ji nga fàggul sa bopp ba mooy sa alal ju bees. mu teg si ne taalidan ak sa alal ju màggat maanaam alal ji nga xam ne da nga ko fay fekk te mooy alal ji nga xam ne da nga koo donn soit si say wéyjur soit si say maam. ba tey baatu taalidan dañ koy firee sa doole maanaam sa doole ji nga xam ne muy sa kàttan maanaam de si dundale si yoonu sëriñ bi. su ko defee yooyu nga xamante ni ay matuwaay la nga xamante ni taalibe mën na si dundale si yoonu sëriñ bi, yooyu yëpp bu si taalibe dundale baax na te mooy alalu boppam ak alal ji mu donn si ay maamam mbaa way juróom, waaye itam ak dooleem. buñ la dimbale si sa doole nag mooy ne maanaam sëriñ bi dafa am tool, comme par exemple mën nañoo jël si sëriñ boo xam ne da nga ànd ak moom mu nekk mat si yàlla, am tool boo xam ne daf koy faral di bay, mu santaane mbay nga dem. su ko defee boo demee si tool bi yow sa doole ngay jëfandikoo ak sa xam-xam, loolu tamit dafay aju si sa doole. waaye su fekkee si sa alal sa xaalis yu demee noonu, yooyu maanaam dafay aju si joxe adiya, mbaa sëriñ bi am programme boo xam ne laaj na financement, lu si mel ni conférence yeeg gàmm yi, nga daal di joxe sa participation bu rëy. mbaa sëriñ bi am lu bëgg a taxawal mu aju si wàllu dëkkuwaay, mbaa tabax juma, mbaa lu mën a bëgg a yëkkati rek si wàllu tabax loo xam ne dafay laaj financement, yow nga daal di yëkkati sa xaalis daal di participer si loolu. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la, loolu tamit dafay jëm si wàllu dundale si yoonu sëriñ bi. mu ne anfiq na nga dundale, waaye tarifan sa alal ju bees, alal ji nga fàggul sa bopp, taalidan sa alalu ndonu, naka noonu sa doole. mu ne fii talabi ridaahu si sàkku ngërmande sëriñ bi, fii talabi ridaahu si sàkku ngërmandeem. mu ne baadir gaawal, in ashara ndem dafa junju, maanaam su fekkee sëriñ bi junju na, yow taalibe bi na nga gaaw, maanaam del gaawee si santaane sëriñ bi. mu ne tusi bi kon di nga jot njub, maanaam kon di nga jam li nga xam ne moom nga doon dàkk. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. su ko defee mu teg si verset 23 moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu Tijaan bi, mu ne wa ardi cheyqaka walaw abkaaka lakinaahu li xayri xat xaddaaka. nee na wa ardi na nga gërëmloo cheyqaka sa sëriñ, na nga gërëmloo sa sëriñ, walaw abkaaka donte daf la jooyloo, maanaam donte teg na la loo xam ne maanaam daf la naqari. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. mu ne lakkinaahu lay mbir tey mbir, lakkinaahu li fi nekk, li xayri xat xaddaaka maanaam jubal na la jëmee si yiw, maanaam sëriñ bi daal si yiw la la jëmee. maanaam lu war si yow mooy su fekkee ne teg na la lu métti nga muñ méttit boobu, te xam ne dëgg-dëgg objectif bi nga xamante ni jublu na ko si yow mooy nga jot yiw. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. bu ko defee mu teg si beneen verset boo xam ne dafay am ñaari côté, muy verset bi nga xamante ni mooy verset 24 si téere bi. mu ne waxris xalal awqaati aya hirsin waxzar min an tubla bala a naqsi. mu Mawlana Cheikh al Islam mu ne waxris na nga xir xalal awqaati si waxtu ya, aya hirsin bépp xir, maanaam xiral si waxtu ya bépp xir. wax zar maytandikul mooy na nga maytandiko min an tubla bala a naqsi,
mu ne si ñu nattoo la nattub wàññeeku maanaam maytul si ñu lay nattoo nattub wàññeeku mu nekk verset boo xam ne mbokk yi dafay baax ñu comprendre ko ba tey wax ris xalal awqaati na nga xir si waxtu ya ayaa xir sin bépp xir wax zar na nga maytandiku min an tub laa balaa a naqsi si ñu nattoo la nattub wàññeeku da ngay gis ne à travers verset bi moom Baye Niass radiyallahu anhu mu ngi fiy jàngale li nga xam ne mooy ponctualité ndax doomu aadama dafa war di sàmm waxtoom si loo xam ne mooy gërëmloo borom bi subhanahu wa taala si loo xam ne dafay dëppoo ak fulla ak fayda maanaam jàmm bi war na di sàmm ay waxtaam maanaam waxtu yi nga xam ne si la war a julli mu di leen toppatoo ni mu waree naka noonu waxtu yi nga xam ne si la war a def li nga xamante ni mooy liggéey mu di leen toppatoo am si fulla ak considération waaye itam ki nga xam ne dafa toll si jàng nekk si daara ji mbaa mu nekk si école arabe bi kooku itam war na di sàmm waxtu yi nga xam ne si la war di jàng ay leçon am naka noonu waxtu yi nga xamante ni si la war di dem école ngir maanaam jàngam yéwén waaye itam jàngam mën a am avancement kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la léegi ba tey taalibe bi nga xam ne dafa sóobu si tariqa tijaan kooku itam war na si moom muy sàmmwante ak waxtu yi nga xamante ni si la war a wirde muy lazim suba ak ngoon ak waxtu yi nga xam ne si la war a def li nga xamante ni mooy wazifa ak waxtu yi nga xamante ni si la war a def xadaratul jumaa muy sàmmwante ak ñoom naka noonu taalibe boo xam ne dafa jàpp si faydu soobu tarbiyu kooku itam na sàmmwante ak waxtoom ndax jàpp na loo xam ne dafay laaj si moom mu dëddu àdduna mu rendi bakkanam bañ di concentré wu si mbiru àdduna yi ak programme yi àdduna yi te loolu dafa laaj dëddu àdduna kon na sàmm wante ak waxtoom ngir mu mën a jot càkkutéefam si xadara yàlla bi kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la kon sàmm wante ak say waxtu mooy nga am ponctualité waxtu wu nekk nga def si loo xam ne farata la nga def si loo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koo gërëm comme que léegi jàmm bi dafa war a sàmm wante ak ay waxtoom nag bañ di def loo xam ne dafay uutee ndigal yàlla yi bu ko defee moom Mawlana Cheikh al Islam mu teg si ne wax zar na nga maytandiku min an tub laa si buñ la nattoo balaa a naq si nattub wàññeeku maanaam jàmm bi na maytandiku ñu koy nattoo nattub wàññeeku te buñ ne nattub wàññeeku mooy maanaam jàmm boo xam ne dafa sàggan ba tàbbi si loo xam ne neexut yàlla te mooy bàkkaar kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la ndax jàmm bi su fekkee ne dafa tàbbi si bàkkaar bi ak lu mën a doon moom ginnaaw bi mu tàbbee si bàkkaar bi léegi loolu dafay daal di nekk di nattu si moom maanaam natt boo xam ne yàlla moo ko teg waaye natt boo xam ne moom yàlla moo ko teg mais li ko sëbëb si moom mooy ne dafa am sàggan si boppam sàggan boobu mu am si boppam nag moo ko yóbbee mu tàbbi si bàkkaar bi kon dafay nekk di nattu wàññeeku maanaam yàlla moo la nattu si loo xamante ni wàññeeku la si loo xam ne sàggan la te soo góorgóorlu woon jéem a dimbale sa bopp doo si tàbbi kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la kon Mawlana Cheikh al Islam mu ngi moytuloo ab jaamab yàlla subhanahu wa taala muy jëf ay bàkkaar yi nga xam ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo leen tereel boppam te incha allah dars yi nga xamante ni ñu ngi ñëw si kanam su ko defee bëgg nañoo waxtaan si tere yàlla yi daal di am yu ci leeral yoo xam ne ay tere yu majeur la te jaam yi war ko xam bu ko defee ñu continuer ak yéen si verset 25 ak verset 26 ngeen ànd si ak seen mbokku Babacar Diané borom ruuxul adab alhamdulillah bu ko defee ñu ngi ndokkeel waa groupe daayira Aynu Rahmati
si ànd bu am solo bi nga xam ne ànd nañ ko ñun si tafsir téere bi. Bu ñu ñëwee verset 25 verset 26 moom Baay Ñas radiyallaahu anhu mu ne izaara ayta mazharal jamaali la tatqa warda mazharal jalaali fa kullu za amrul ilahi yusda qad jalla an yuxtaba fima asda. À partir de verset 25 moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu Tijaan bi mu ne izaara ayta mazharal jamaali la tatqa warda mazharal jalaali fa kullu za amrul ilahi yusda qad jalla an yuxtaba fima asda. waaw buñ jëlee verset 25 bi mu ne izaara ayta waxtoo gisee izaara ayta boo gisee mazharal jamaali feeñuwaayu taar laa tatqa bul bew yow jaam bi boo gisee feeñuwaayu taar te mooy mbégte ak bànneex ak ngëneel loo xam ne yàlla moo ko wàccee si yow moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu Tijaan bi mu ne bul bew warda na nga gërëm mazharal jalaali nee na feeñuwaayu naqari feeñuwaayu fitna. nee na soo gisee feeñuwaayu taar bul bew waaye itam na nga gërëm feeñuwaayu naqari te mooy feeñuwaayu fitna yi. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la mu teg si ne fa kullu za muy bépp si yii muy feeñuwaayu taar ak feeñuwaayu fitna. buñ ne feeñuwaayu fitna mooy jafe-jafe yi maanaam jafe-jafe boo xam ne yàlla daf ko teg ak jaam kon dafay war si jaam boobu mu daal di des ak ngëm yàlla te bañ a nekk koo xamante ni dafay caalit na gërëm àtteeb yàlla si moom. mu ne fa kullu za bépp si yii nii muy feeñuwaayu taar ak feeñuwaayu fitna. mu ne amrul ilahi mbiru borom bi subhanahu wa taala la maanaam yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo koy àtte yusda boo xam ne yàlla daf koy yoor daf koy àtte si ab jaam. mu ne xat jalla màgg na léegi kan moo màgg muy borom bi subhanahu wa taala moom mooy aji màgg ji nga xam ne an yuxtaba bañ koy yeddeef da maanaam màggaayu borom bi subhanahu wa taala daf ko weesuloo ñi koy yedd maanaam ñi koy sikk si àtteem maanaam du teggin si ab jaam yàlla teg la jafe-jafe nga naan pourquoi yàlla teg ma nangam di caalit di wax yoo xamante ni dëppwul ak teggin sa diggante ak sa borom. yàlla kenn waru ko yedd kenn waru koy sikk ndax loolu du teggin diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala. mu ne fiima asda si li nga xamante ni moom la yoor moom borom bi subhanahu wa taala maanaam yàlla kenn waru ko yedd si lim yoor. bu ko defee ñu del si waat si verset 26 mu ne fa kullu za bépp si yii amrul ilahi mbiru yàlla la yusda bu muy yoor boo xamante ni yàlla daf koy dogal. xat jàlla màgg na moom borom bi subhanahu wa taala an yuxtaba bañ koy yeddeef bañ koy yedd fiima asda si li nga xamante ni yor na ko si li nga xam ne dogal na ko moom borom bi subhanahu wa taala yàlla màggam gi weesuloo na ko ñu koy yedd ñi koy sikk si li nga xam ne dogal na ko si ab jaam moo xam dogal bi neex na moo xam dogal bi naqari na ko. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. bu ko defee buñ jëlee ñaari verset yi da ngay gis ne dafay wax si diggante taalibe ak sëriñam waaye itam dafay wax si diggante jaam bi ak boromam naka noonu diggante jaam bi ak i nawleem. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. bu ko defee buñ jëlee ñaari verset yi da ngay gis ne dafay wax si diggante taalibe ak sëriñam waaye itam dafay wax si diggante jaam bi ak boromam naka noonu diggante jaam bi ak i nawleem. kon bi ñëwee verset 25 mu ne izaara ayta mazharal jamaali la tatqa boo gisee feeñuwaayu taar bul bew warda mazharal jalaali na nga gërëmit feeñuwaayu fitna yi. maanaam verset 25 bi am na ñaari côté yoo xamante ni dañ ko ci expliquer muy recto ak verso. buñ jëlee côté bu njëkk bi muy diggante taalibe ak sëriñam mooy ne taalibe bi su fekkee ne da nga nekk ci école di jàng yow sa sëriñ daal di la yaatal daal di la fonk daal di la bëgg daal di la ubbil kanamam li war ci yow mooy nga bañ a yëg sa bopp bañ a jël lool def ko occasion boo xam ne
si ngay sàggane sa njàng mbala boog si ngay nekkee di toroxal ñi nga bokkat di jàng mbala doomu aadama yi waaye itam su fekkee ne sëriñ bi daf la teg fitna léegi fitna boobu noonu na nga ko muñ te bañ a nekk koo xam ne da ngay maanaam da ngay décourager si yoonu njàng mi mbala boog da ngay bàyyi sëriñ bi. léegi ba tey si même verset boobu dafay aju si diggante jaam bi ak boromam waaye itam diggante jaam bi ak i nawleem kon nee na isaara ay ta waxtoo gisee masaral jamaali feeñuwaay taar laa tat xabul bew war da masharal jalaali na nga gërëm feeñuwaay fitna yi maanaam jaam boo xam ne yàlla daf la bettee ay xewal soit xewal bi mën na nekk am muy xaalis mën na nekk xam-xam waaye itam mën na nekk loo xam ne maanaam dafa nekk xéwalu àdduna comme lu si mel ni ay wér-gu-yaram ak yoo xam ne yàlla moo koy baaxee ab jàmm mu nekk tawféex yooyu nga xamante ni ay ngëneel la su fekkee ne yàlla daf la ko sédd léegi ngëneel yooyu da nga koy soppandi si lu gërëmloo yàlla waaye waroo nekk koo xamante ni da nga yëg sa bopp di ko soppandi si lu gërëmloowut borom bi subhanahu wa taala kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la ndax jaam bi su fekkee ne yàlla daf ko dénk ay teraanga mu jël teraanga yooyu di si def lu naqari yàlla te mooy mu si mooy yàlla subhanahu wa taala loolu dafay daal di nekk di bew si moom kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la kon ki yàlla dénk alal li war si moom mooy mu ñàkk bew te mooy muy dimbalante ak ñi nga xamante ni moo leen tene naka noonu ñi nga xamante ni yàlla daf leen dénk xam-xam ñu mën koy partager nañu bañ a nekk ñoo xamante ni dañuy bew maanaam ñu yëg seen bopp te nangoo di jëflanteeg doomu aadama yi si xam-xam boobu nga xamante ni yàlla daf leen koo dénk waaye itam ñuy soppandi xam-xam bi si loo xamante ni moo dëppoo ak ngërmande borom bi subhanahu wa taala naka noonu ki nga xamante ni yàlla daf ko dénk dooleem na ko soppandi na ko jëriñoo si loo xamante ni mooy dimbale doomu aadama yi waaye pas muy xoqatal doomu aadama yi mbaa mu de leen fitnaal ngir ne moo leen ëpp doole kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la kon bew dafay daal di dellu si yëg sa bopp waaye itam dafay daal di dellu si ñàkk a toppatoo mbindee fi maanaam ñàkk a respecté droit yi nga xam ne moom la doomu aadama yi am maanaam si seen dund kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la léegi bu ko defee mu ne war da masharal jalaali na nga gërëm feeñuwaayu fitna yàlla bu la tegee nattu ak nattu bi lu mën a nekk moo xam nattu bi dafa nekk di nattu ñàkk muy pauvreté loolu dafay daal di nekk di nattu na nga ko muñ te des ak ngëm yàlla waaye itam bu fekkee ne nattu bi dafa nekk di feebar muy tawat loolu tamit na nga ko muñ te des ak ngëm yàlla subhanahu wa taala te sabablu si maanaam si li nga xamante ni moom nga war a sabablu naka noonu ak lu nattu bi mën a nekk su ko defee na nga des ak ngëm yàlla te soobu te jublu si li nga war a jublu ngir natt boobu daal di teggeeku kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la kon mu ne na nga gërëm feeñuwaayu fitna yi mu teg si ne fa kullu za bépp si ñaar yi mu wax la muy feeñuwaayu taar ak feeñuwaayu fitna mu ne amrul ilahi mbiru borom bi subhanahu wa taala la yàlla koy dogal yusda yàlla moo koy yor si ab jaam moo koy wàccee si ab jaam mu ne xat jàlla màgg na moom yàlla subhanahu wa taala an yuxtaba bañ koy yeddeef fii ma ashda si li nga xamante ni yor na ko moom borom bi subhanahu wa taala maanaam yàlla màggaayam weesuloo na ko ñi koy yedd jaam bi du teggin si moom muy yedd borom bi subhanahu wa taala si li nga xamante ni da ko àtte si moom moo xam àtte bu neex la mbaa àtte bu naqari kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la bu ko defee juróomi verset yi moom la ñu indi woon tey pour waxtaan si ak yéen waaye ki leen ko doon defal di seen mbokk Babacar Diané borom ruuxul adab lu si baax ñu xam ne si tëbbëg Mawlana Cheikh al Islam la borom faydu Tijaan bi waaye itam lu si jàdd yoon ñu xam ne si ñun ñii la asalaamualeykum wa rahmatullah
فيك في الشيخ لمن يا قدوتي شيخ يا إمامي حظوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج يا حجر إن الإغاثة فيك البعد يسرعها تعزيم خاطرك عند فيك في شيخ لمن يا قدوتي شيخ يا إمامي حظوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج يا حجر الشيخ لم يبكي باك إن أتاكم